ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare di la ñaanal jàmm te di ko sax ci yow di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ni ñi ngi déglu rajo Carrefour Bégal de Mbacké 96.1 ànd ak Baye Bégal TV ñoo ngi ànd ak Bara Sarr ak Moustapha Mbaye ak seen ndongo bi ñuy wax Ahmadou Dione Baye Bégal tey yi nag suñu borom dogal na bi ñu xëyee ci bëccëgu àllarba bi nga xam ne mooy fukki fan ak benn ci weeru gàmmu dugg ci guddi fukki fan ak ñaar di feeñ jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu jógee ci dëkk bu tedd boobu nga xam ne moo di Mbàkke Bawal ci Daaru Salaam jaar nañu Tuubaa kon noonu siyaare Sëriñ Muntaxa mi xalifa bi daal di muy jaar nañu itam fi nga xam ne moo di Mesere Maam Balla di siyaare seen suuf Ismaïla ak njabootu Maam Mor Jaara gépp jaar nañu Daaru Muxti moo ngi siyaare Sëriñ Bassirou Mbacké Anta Niang ak njabootu borom Daaru Muxti gépp jaar nañu fii itam nag romb Sarsara moo ngi siyaare sëriñ Modou Kara Mbacké Koso jaar nañu Bayti romb Njit Ñas daal di jàll fi nga xam ne moo di Sagata foofu nag dinañ ko siyaare suñu xarit suñu wala suñu Moustapha Fall waaye di siyaare suñu Abou Mbacké ak mboolem waa Touba Kébé bu Sagata gépp di siyaare njabootu suñu Alacam bu nekk Sagata ci noonu dëgg mën nañu këram doon suñuy wëllëre yoo xam ne yu ràññiku lañu waaye itam muy dëkk boo xam ne wax dëgg yàlla dëkk la boo xam ne bu sàmm diine la dëkk la boo xam ne bu sàmm ak taalibe la dëkk la boo xam ne ay jàmbaar yu nangoo liggéey di jël seen ñaq fi nekk dëkk la boo xam ne bokk yu bokkoo seenu mbokk lañ seddante ay kër te am na ngir yàlla dëkk la boo xam ne cosaanoon na lool ci alquran ci jàng alquranul karim ak jàngale ko na ko mag ñi doon waxee ci géej ju baax te mooy jàng bay ak jaamu yàlla wax dëgg yàlla loolu laa laaj ci dëkk bi mag ña fa nekkoon nag jàmbaar lañu ngir jëmbat nañ ci loolu waaye ñii fi nekk tey wéyal ndonoy mag ya jàmbaar lañu ndax fu daara ja nekkoon doon ay sàkket wala muy ay dóor mbaa ñu nekkoon ay roni garab tey tabax yi tey daara yooyu def nañ ko ay andi jàkka ya fi nekkoon di ay jàkkay sàkket ak i seng moom la moo fi njëkkoon ci mboolem jàkk yi fi njëkk a nekk mag ña nekkoon fi tey jii def nañu ko ay jumaa tey jii naal nañu fi itam ay barab bi jàngukaay yoo xam ne ràññi ko la loolu it nag bu mag ñi defee ak njàmbaar ba mu àgg foofa ñii fi nekk téye nañu na loole kon noo ngi ñaan suñu borom mag ñi nga xam ne ñoo jëmbat loolee suñu borom dooli leen ay gërëm ak leer ba sax Muhammad yëpp waaye ndaw ñi nga xam ne ñoo fi nekk di wéyal ndonal mag ñoo ñee yàlla leen yàlla sàmm ba li ñuy sàmm ñu mën koo jofal te itam ndaw ñi ñu fiy bàyyiwaat mën a wéyal liggéey boobee ñoo ngi siyaare nag El Hadji Mortalla Niass mi nga xam ne mooy jëwriñu dëkk bi ak sëñ Mouhamadou Niass mi nga xam ne mooy rakkam di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp te bu ma yemale woon sama siyaare ci sëñ Mbacké Niass mi nga xam ne moo gën a ubbi suñuy buntu ci dëkk bi ak sëñ Cheikh Awa Balla Ndiaye ak sëñ Mbodj mi mu doy waaye teewul ñu ngi dugal ci nuyoo bi ci ñooñu ñëpp daal fas yéene jox na suñu kàddu sëriñ Alaaji Niass su ko defee day mel ne kàddu yi njaboot bi moo ci war a yëkkati kàddu gi nag lenn rek lay doon tey jii day guddi gàmmu la boo xam ne mënees na cee waxtaane lu nekk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seetu àdduna ci mboolem yu baax yi damay faral di wax ne lépp loo xam ne gàllankoor na nit rek xelam mën naa dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dimbali ko ndax kenn du ne damaa ñàkk ba àgg fa yonent bi àggoon ci ñàkk xiif bay jël ay xeer di ko takk ci bopp ci biiram bi ngir di ko sante boromam te mënoon a jël ci xeer ci suuf si def ko jamaa wala or kon moom ba mu ñàkkee daal muy ñëw kenn mënta wéet ci àdduna ba àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne feeñ na jamono fekk muy juróom wàcc ab liggéey mu am at yu néew ndeyam wàcc ab liggéey mu am at yu néew maamam wàcc ab liggéey mu woote lislaam ñi ko gënoon a jege ñëpp faatu ci xare suñu borom may ko ak njabootam yëpp faatu ci kanamam fu ko gën a metti ay jaar-jaar amul loolu yàlla di ko suñu borom bëggee dimbale ndimbal loo xam ne mooy may ko jaloore yi ko kenn dul jàppale moo tax ñi ko waroon a jàppale ñëpp mu jële leen fi ba mu des mel na moom képp suñu borom téye ci loxoom yóbbu ko fi ko kenn mënta fekk moo defal ko teranga yoo xam ne kenn dëggawu ko loolu nag la mag ñi doon dundal saxaaba tàmbale ci saxaaba ya ak ñi leen wuutu woon ba agsi ci suñu diwaan bii nii ba l'islam dugg ci Sénégal jaar ci almaami yi fi nekkoon ba ci El Hadji Omar Foutiyou Tall ba Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne ñun mooy suñu féete ñëw fii taxaw di yeesalaat lu mel noonu la yonent bi doon bañ ca Màkka moom la yonent Sëriñ Tuubaa doon bañ fii ci Mbàkke te mbir yëndu loon na lool ndax fekkoon na fi ak noteel fekkoon na fi ak ñàkk xam fekkoon na fi xam topp sa bànneex fekkoon na fi ak jeng fekkoon na fi ak dëngte moo taxaw wane yoonu dëgg imposé wul kenn l'islam ba l'islam taxaw Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa taxaw fekk fi lépp ak ñëpp
mu bàyyi leen fi rek di wane lu baax ba ñëpp xam ne lu baax ne lu baax mosul ne kenn da ngaa nekk ci safaan kon nag loola moom la mag ki doon suufat dëkk bi am ci waar woo xam ne wu rëy te yaatu la kon ñu ngi leen di ndokkeel ci bisub gàmm bii di leen siyaare ci bisub gàmm bii di ñaan suñu borom mu dolli leen ay xéewal ak i kattan ba ngeen mën a àggale lépp ci mag ñu baax ñu nga xam ne ñoo sumb sumb yére yooyu te naal ko mel ni kon gis bi tey danañu yittewoo lool ñu wax ñu aslëf ci dëkk bu tedd bi nga xam ne moo di Ngib Ñas nga xam ne booy jub dëkk bi li ngay njëkk a seen mooy jumaa ji boo duggee ci biir dëkk bi li ngay seen mooy taalub jàng bi boo waxtaanee ak xale yi góor ñi ak jigéen ñi ñëpp di ay kaam ay fóore wëra leen gis meññi leen loolu teraanga la joo xam ne ku ko am war koo sant yàlla si borom kon dinañu yittewoo ku ñu wax aslëf ci cosaanam dëkk bi fàttaliwaat soññiwaat na ci taalib bi gi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ji sëñ Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul fàttaliwaat yi ci guddi gàmm gi nga xam ne Sëñ Tuubaa digg wax na ne lu nekk rek lu waay sax wut ci guddi gi rek da nga ko ciy wutul waaye taxit àdduna ak àllaaxira dafa ñëw ci biir guddi gi suñu alaaji Cheikh Ahmadou ñoo ngi bàyyi jagal ñoo ngi alaaji Ñas Ndip ñoo ngi nuyu lu bare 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 ci turu ay kilifaam yi nga xam ne ñoo taxaw ci kanamam ak taxaw ci ginnaawam ñoo ngi nuyu bu baax a baax di alaaji Mokhtar ak alaaji Moussa Seck Ñas ak sunu rak Cheikh Awa Ndiaye ak Serigne Ngoy ak Cheikh Mbacke Ñas ak Cheikh Moustapha Fall communicateur bu Salata ak Modou Ndiaw ak njabootu alaaji Moussa Seck nga xam ne ñoo nekk sama gannaaw ñu doon sant yàlla bu baax nag ndax yàlla dafa dogal dëkk bi ci boppam li nga xam ne dañ ko moo fi aada bi bu cosaan mooy li ko léegi di waxee ak topp mag doom topp bàyyi loolu moo fi nekk mu demee na dëkk bi képp ku fi nekk rek boo fi magee yaay moom dëkk bi sa kàddu la dëkk bi joxe sa kàddu la dëkk bi di waxe lépp loo wax loolu la waa dëkk bi wax ndax la waa Turquie yi waxoon sëñ Moustapha moom sëñ Saliou kenn ku ci ne ci ñun dañ ko ne Touba yi ñu jaaxal dafa amul démocratie mu ne ko ñun day suñ dëkk bii di Touba ku fi nekk borom Touba ku mu doon mu yilif la daf lay gënal nga di ko yilif loolu moo nekk suñ dëkk bii di Ngib Ñas tomb képp ku fi mag rek ku mën a doon nga yilif waa dëkk bi daf leen di gënal ñuy wut yéen kilifa ci dëkk bi loolu mooy li nga xam ne mooy cosaanal dëkk bi di aada dëkk bi parce que topp mag doon topp ba ki war a jiitu ki war a topp ci ku ñu jox seen kaddu waxee seen kaddu di ko doxal di ko waxe ba mu soobee yàlla loolu daal mooy li nga xam ne mooy cosaanu dëkk bi li nga xam ne dina ko mooy cosaanu gàmmu yi itam amoon nañ fi sunu maam joo xam ne ñu di ko wax sëriñ May Ñas moom dafa nekkoon di fi taalu wasifaam waaye nag nekk fi ak rakkam itam ku ñuy wax Mamadou Fatma Ñas ak maam Saliou Ñas ak maam Ibrahima Ñas ak maam Abdou Diop maam Sala Dieng ak maam Madi Matar Ndiaye ak maam Samba Aïssa Ndiaye ak maam Lëggi Sala ñun fi bokkee nekk ñoom maam Mañas ci boppam bu taalee taalu wasifaam ne leen yoon Sëñ Tuubaa bii kat yoon la woo xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a dese ak ndaw man damaa xis ndoo waaye yéen su ngeen yowoo ngeen dem ci yoonu Sëñ Tuubaa bii loolu moo waral dëkk bi ñeenti wos ñoo ko seq ndax maam Mañas daf leen a xamal ne Ceerno Birahim day dafay bàyyi ko di ñëw fii doy na ma sëñ Mor Absa Lo ña fay ñëw fii doy na ma sëñ Mor Isa Diop ña fay jóge di ñëw fii doy nañu ma fa muy jóge doy nañu ma loolu moo sabab waa dëkk bi ñenn ñi nekk ci kër sëñ Mor Absa ñenn ñi nekk kër maam Thierno ñenn ñi nekk kër sëñ Mor Isa Diop ñuy dem ci sëñ Massamba sama maam Saliou mi nga xam ne dañu ko moom njëkk a dem ci Sëriñ Touba mu jox ko wér gu maxuus mu boole ko sëñ Massamba mu jox ko wér gu maxuus ci dëkk bi la bàyyi ko woon ba yàlla dogal mu dem fekk sëñ Touba Njaaréem mu boole ko sëñ Massamba jox ko wér gu maxuus loolu mooy cosaanu dëkk bi te maam Mañas moomu ma leen di wax ñu ngi fi bàyyi ko 49 te it gàmmu na fi lu yàgg ak rakam boobu ba léegi si itam nag gàmmu yi lu si fay jóg boobu ba léegi gàmmu bi day dox ba ñu accès 1923 loolu daal mooy cosaanu dëkk bi loolu it mooy cosaanu gàmmu bi moo leen ñu fi nekkaloon itam nag nekk na fekk ay bokkam moo xam ay wolof lañu moo xam ay naar lañu ñoom ñëpp ñu bokk nekk ci dëkk bi di dund sutura di dund teraanga ba yàlla dogal ñu accès fii lañ fa bàyyi woon dafa yokk waaye dana wàññiku ñu di sant yàlla bu baax na di sant it ki nga xam ne dina ko mën a andil xéwal bi nga xam ne
moom la ma taxaw fii di wax ak suñuy kaddu di ko wax ak waa adduna bi yëpp ñu di ko dégg kooku it amee nañ ko cant muy Cheikh Ahmadou Baye Jongu Baye Jagal mii nga xam ne moom lay ñu yàlla booleel mu ñëw nga xam ne mooy ñu jëleel communication bii ñu ko tasaaree ci réew mi kon ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di sàkku nag ñu ñaanal suñu kilifa yii ñu yàgg fi lool te wér bala ba ñu ñaanalee sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér ñu sàkku ci moom ñu ñaanal leen ñoom itam ñu yàgg fi te wér suñu kilifa yi itam ñu dolli ñoo ñaanal bu baax a baax a baax nation bi nga xam ne moom la ñu yor ñu di dénkuñu ko ñu di ci dox yàlla mën ñu ci nag yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne war nañ ci war a sànni nga am leneen ñu ci laajal bala ngaa daaneel rek xanaa ñàkkut ne am na loo xam ne war nga ko soññee ndaw ñi nga xam ne ñoo ñoo nekk ci seen i ron ci defal dëkk bi ndax boo dikkee ci dëkk bi fekk ci jumaa joo xam ne bii wax dëgg yàlla ak taaram ak ruyaayam mandarga na lool ci dañuy ñu fokk seen dina la naal na ñëpp itam jàngukaay boo xam ne bi wax nañu ne projet la boo xam ne xaaj bi dëkk bi tàmbali na moo des beneen xaaj loola it di tegtale ne aaja na feddali ak laxasaay ci ndaw ñi jéem a sàmm ndono yooyu jéem a xool nañ ko soppalal lan ngay ñaaxe ndaw ñi nga xam ne ñëw ngi ñu ko tey waaye ñëw ñu fi ñu ngi dégg suñu kàddu wala déggaguñu suñu kàddu dina ñu ko jëti ëllëg du ngeen leen di soññee pour ñu gën a bàyyi xel dëkk bii nga xam ne mooy seeni cosaan te nit bi amul aada ak cosaan bu am ko si laay loolu itam li nga xam ne moom laa ci soññee ñi nga xam ne ñoo nekk ci sunu suuf nga xam ne dañoo nekk seeni mag ñenn ñi nekk suñu jarbaat li ñu leen di soññee rek mooy li nga xam ne mooy aada dëkk bi di cosaanal dëkk bi mooy alxuraan ak sunna ndax lan moo tax alxuraan ak sunna yaakaar naa ne ci sama fàttaliku li fi mokkaloon alxuraan boo ko dee seet ñett mbaa ñeent mbaa gën gaa bëri kilo tey jii nag li fi nekk ci ay kaange alxuraan boo ko dee seet mën na juróom-benn fukk mbaa mu ëpp ko daara ji nga xam ne moom la nga wax noonu réseaux sociaux bi àgg na ba inauguré nañ ko mbaa mën nañ koo inauguré ndax jébbi nañ caabi yi tey deuxième étage bi nga xam ne danga ko sumb nañ ko itam moom itam dem na dernière séance mu mel ne kon kuli moo ci teg des te kuli nañ uddi yi ba noppi desaa kon boo ko dee seet foofu it li ko teg àgg bëriwul mu mel ne it sumb nañ fa case de santé boo xam ne moom itam def nañ ci lu jege lu ma 13 millions loolu it ci ab case de santé dafa mel ne loolu liggéeyu poste de santé la ñu ñaan it yàlla may na kàttanu man koo àggale ñuy soññ suñu bopp di soññi mboolem ndaw ñi ak ñi nga xam ne ñooy dégg suñu kàddu ñu dolli ci góorgóorlu bu baax a baax a baax te di ñaanal suñu mag ñi fi ñu tëdd yàlla yeesal yërmaande seen kaw ndax kat yar nañu ma yar boo xam ne toq boo xam ne ndax noonu daanu ko mën a def ci ñi nga xam ne ñoom lañu war a toqi ëllëg ndax noonu daanu ko mën ndax ñoom day li ma xamoon ci ñoom mooy loolu leew lañ daan dunde lu alxuraan ak sunna yi naan waxtaane mosuñu wax mosuñu ci boole leneen kon nag nuy soññ suñu bopp ci li nga xam ne dén ko mooy ndonay dëkk bi képp koo xam ne jóge nga ci dëkk bi foo mën a jëm bu fekkente ne li nga jëlee ci dëkk bi tàggoowu la ak moom kenn du la yërëm tes lay ñee waaye kenn du la yërëm ndax kat yar bu mat sëkk moom lañ nit fi nekkoon yare ñi nga xam ne ñoo fi nekk te it képp koo xam ne yaa ngi fii yoon woowu ci lañ la tàggat ci lañ la nampatal képp koo xam ne sàmmonte woo ak moom daal kenn du leen ne ay ndeysaan ak foo mën a jëm ak fu mën a doon loolu daal mooy li nga xam ne bokk na ci li nga xam ne maa ngi ciy soññi sama bopp ñu góorgóorlu ci jub ak liggéey ak jaamu yàlla ndax loolu mooy ndonay dëkk liggéey jub jaamu yàlla mosuñu ko boole ak leneen mosuñoo jotee itam nag autorité lenn loo xam ne lu leen autorité di leen fitnaal yi kon ku fi jógee nga dem ba autorité fitnaal la li nga jële ci dëkk bi da nga ko fa ne tedd roy leneen loo xam ne bokkut ak li nga jële woon ci dëkk bi waaye li nga jële ci dëkk bi moom boo ko sàmmee foo mën a jëm jub nga fay mën a nekk ak jàmm ak salaam doo fa gis lenn loo xam ne du lay jaaxal waaw loolu daal moom bokk na ci li nga xam ne moom mun ma bañ a wax waaw bu fekkee ginnaaw bi kon ñu ànd jëbal suñu kàddu suñ sox la konos is buram wax moom ñun muy suñu wëlëre nag wax nañu ràññiku la wax dëgg yàlla dëkk bi nag moom xamoon naa ko
yàgg na maa dégg itam ko turam waaye nag ci li ma ci ubbi laa ci buntu ñu jaarewaat ci moom nii su ma waxee ne dëkk bi xamoon naa ko nag mooy man caméra bi lay jëlaale ñu su ma waxee ne dëkk bi xam naa ko nag war koo mandargaal ba mu leer ndax léegi loo wax ñu ne kooku fu mu ko xamee xanaa yow xam nga lépp waaye jëliwul noonu nga waaye ginnaaw suñu wéy bi yu jigéen nga dëkk fii ci Mbamba te Mbamba fii xam naa ne warta ëpp 20 kilomètres 15 kilomètres jàpp naa ne ndax commune Looro rek moo commune Sabax bi ñoo taxaloo kon xam naa ñaata dëkk 7 kilomètres 7 kilomètres entre 8 kilomètres kon loola xam naa ko la ca toppaat it sama nijaay nekkoon na fii Sagata yor fi atelier boo xam ne àndoon na ak moom nekk ca atelier ba te booba dëkk yi yëpp dañ daan ñëw foofu wala it war naa mën a tax ma xam ci dara bu dul loolu itam nag wax dëgg yàlla sa mbambaloon naa ci taax yi ci marché yi Sénégal yëpp itam war naa tax ma xamaat dëkk bi itam rawatina bi jaxasoo nañu amaatee kon xam nañu bi ndax xam naa ne bu nekkee Touba yitteem njib ñes la bu nekkee bitim réew yi yitteem njib ñes la am xëyama ko ngontam lépp mooy njib ñes jëm ci kanam ak avancé te mooy daara alxuraan bi ak jàkk bi saa yu ma wooyee rek daara ji la muy tudd wala mu tudd ma jumaa ji war naa ci yàlla nag ba ma ko xamee ba léegi saa yu ma wooyee wax ak man rek daara ji la may wax ak jumaa ji loolu nag moom mu teew yéen ñi ngeen xam ko xam ne ku am posté te am yéene ci jumaa ji wax su ma ko waxee dinaa wax loo xam ne yéen ci man la kon nañu ñu jébal kàddu rek def naa ne sant ak soññee dana baax ci ñoom ci gone yi ngir projet yi naat yi bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Tuubaa ñu ngi nuyu kilifa yu teew yëpp di ko tàmbale ci El Hadj Mor ak rakkam ji toog ak suñu jëwriñ si El Hadj ak mbooloo mi toog yëpp di ndokkeel Baye Jagal ci bis bu tedd bi nga xam ne bisu lislaam la boo xam ne bisu mbégte la di santaat yàlla bu baax jotaay bi nga xam ne yàlla defal nañu ko yàlla nañu ko teewaat déwén xanaa sant rek ak sof bi nga xam ne moom la El Hadj moom la suñu El Hadj wax léegi muy lan ndono li nga xam ne daf mag ñi bàyyi muy alquran ak sunna loolu nag dañ ci sant yàlla baax ndax fi ko mag ñi téye ndax dañuy wax ne am na juróomi téeméer yu tegal waaye naka jekk nag Pastef ak ngor ak diine yi fiy jëkk a jiitu muy sunu maam Mañas nga xam ne moom la ñu mën a tàmbalee di wax Pastefam ak yitteem suñu yàlla junj na ko léegi waaye bi muy tàmbali fii guddi gàmm gi da daan wasifa di burdu nawloo gu ko ay bokkam nawloo waa loolu dañ daa ànd ak moom di ñëw fii di doxal loolu sëriñ Alaaji Maalik Si ma naw ko loolu ndax daal di saf ay gërëm di yóbbu Pastefam nag mën nañ cee tànn tudd tuuti rek ndax bi mu njëkk a taxawal fii muy jàkka da ko tuddee ñeenti saxaaba yi maanaam ñeenti bii la mu jël Ababacar Sadiq Seydina Aliyu Seydina Usmaan Seydina Omar kenn ko mu tuddal benn xibla yëkkati ab yéen këpp ci tudd ko Seydina Muhammad foofu la jëkk a tàmbalee ab liggéey ñu doxal tuuti bi nga xam ne seng duggal Sénégal nag moom itteem jëpp du këram du daara ji mi ngi ci jàngale bu baax waaye ñu ngi tëdd ci ay góor ak yu mel noonu waaye dafa am itte dem boobu mooy transport bi am mooy gëléem fu mu dégg seng muy seng yu raar daf koo jëlee andi ko fii def ko seng bi boobu ba léegi tey ji mandargay seng yooyu am na fi yi ci làq barab yoo xam ne dañ ko def ni assist ngir soññee kon suñ ci doon wax dana gën a bari ndax Pastef ma may waaye itteem nag ak ngorom ak xam li ko yàlla defal dafa am tawfeex ju am ju amee joo xam ne ji mat naa bàyyi xel tur yu baax yi nga dégg ñu koy tudd ndax ku fi tudd aw turam rek dafay delluwaat ci lislaam loolu bi mag ñi ne sa fekk dem jàng ji fi barab dañu ne yéen de xamuñu fu ngeen bàyyi ko waaye xam ne seen mag ñi farlu ne kon moom dafa amoon pas-pas jox lépp yonente bi waaye ay rakkam déggal ko loolu nag jox ko seen lépp dan bu mas a ñëw ci kër yi dañ mag rakkam yi dañuy ñëw ne ko gan ñëw na ko waaye tur yaa koy joxe kon tur boo fi dégg imam Malik Seydina Ousmane Seydina Aliou loolu lépp maam Malik kon ñu ngi koy ñaan suñu borom dañu ko ngërëma yàlla fa mu dëdd di dolli sant nag maam Mor Talla mi nga xam ne Serigne Thierno Mbacke Gelongal ñëw na fii ci jëmmam tax dafa wax ne li nga wax lay dëggal dafa wax ne ma sëñ Thierno Gelongal sëñ Mor ba ma la xamee ak tey ëpp na ñeent fukki at samelu bi ne bëgg naa xam na fa nga dëkk fan la li mu ñëwee fii dafa wax ne kër taxumaa jóg oto taxumaa jóg nemmi ko Pastef sëñ Mor Talla moo fi indi kon li la indi fii moo fi indi sëñ Thierno Gelongal andi dafa suuf soo xam ne dafa ci suuf si ma leen andil de sëñ Touba nee na sama baay nee na sëñ Touba nee na ko fu mu nekk suñ sëñ doon ko jël kon fii nga toog suuf soosu ñu ngi fi li ci am do dellu ko tam mooy ci cant koo xam ne li fi nekk ci yokk ci ay gone boo ko doon xool li mu néew ëpp na 50 gone yoo xam ne am ay jigéen yoo xam ne ma ñu fari kaamil Alxuraan kon ñi ngi sant yàlla di gërëm ànd ak mbégte te xam ne gone yi moom li ñu bëgg ci ñoom xanaa ngeen ñaanal leen yéen kilifa yi waaye wax ni ngi tam teg ci pant boo xam ne bii amuñu kuñ ciy gis biir réew wala bitim réew ko xam ne rusuñu ne kii ci gone yi la bokk ndax loolu fi gis mi muy dox nii lay dox ci pénc ma lay dox ci jumaa ji ci lépp gone yi la ñooy def bayaan yi ñooy def imaam yi ñuy def lépp kon li ñu ñaan daal mooy suñu borom yokk fann gone yi wéral leen te musal leen waaye lu ñu leen di soññee mu amul xanaa leen di ñaanal ak di leen bëgge di sant yàlla ci bokk yi ñu yàlla boole kon sëñ Baye Jagal ñi ngi ñaan
métier mi nga nekk ñu ñaan lépp li wàcc ci barke yàlla bu la ci kenn ndax beral am naa laaj bi tuuti ba bëggoon a laaj dëkk bi maanaam ni mu tuutee ci ay kër ak naal yu rëy yi fi nekk ci yu sotti ak yu ñu naalaat da ngeen am ñu leen di financé wala état da koy jàpp wala fan leen loolu Pastef rek la Pastef dong la ak ñaanu mag waaye état loolu la état ci moom defuñu dara dañoo wax juróom-ñaar fukki dëkk ak ñeent yi njiit ñu mooy référence loolu ñaan ko nangu la ak barke alxuraan ak loolu ma la wax ñeenti xibla yooyu nga xam ne mag ñi dañ ko tuddoon saaba yi seen barke moo wàcc ci ba tey waaye kenn koo xam ne kii ma ngay ko sa loxo ci état ne def naa fi lenn loo xam ne lu am solo la amul maslaa rek waaye li fi nekk barke mag ñi moo ko fi indi ak yittey gone yi kese ndax am nga loolu bëggoon na tëjee loo xam ne jotuma la ko laaj te nga mën yéene ci xanaa sant yàlla bu baax rek ci taw fi ji ñu ci yàlla defal ci bisub alxuraan bi bisub yonent sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne toog maintenant ñu ubbi daaree alxuraan joo xam ne li ci def ci ay millions néexut a nit tey bu ñu joxee xool ci misaal juróom-ñaar fukki dëkk ak ñeent yi bâtiment bi ñu fi naan alxuraan bi kër alxuraan wax dëgg yàlla amu ci commune te lépp jaayante ak pëstéef ak defe sa ko rek kon ñu ngi sant ci loolu day rafet jot ne incha allah balaa yàgg ñu yëg ci beneen li des ci mottali ndax naan lañ ci kër Sëñ Tuubaa boo xam ne sëñ Muntaxa dafa waxoon na ànd ak jàkk ak jàng bi noppi na tey kon sant daal la ñuy def waaye amuñu leneen lu ko may ñaan ak sant ak di ñaan suñu kóllëre gi nga xam ne yàlla defal nañ ko yàlla ko yàlla téye ba àjjana asalaamaaleykum wa rahmatulah tabarakallah jërëjëf sëñ Cheikh Mbacke ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax am na ko war a waaw sëñ Cheikh ñu ñaan kon ñu ngi delluwaat di sant yàlla bi ma déparé ci suba bi may wax ak am satu ñoo nekk ci rajo dama ko ne woon ñeenti saxaaba yooyu nga tudd dafa mel ni maa ngi doglu ngant na ndax dugguma ci siira en tant que ak oustaz suñu maa tudd ay alquran ak damaa tudd ci daara ji yàgguma ci itam waaye damay def samay analyse ak samay gëstu rek dama ko ne woon damaa nemmi ko ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñeenti saxaaba yooyu dañ ko wëroon ci ñeenti xiblaam kenn ku nekk am jikko joo xam ne yaa ca doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma jortoon ne Sidna Abubakar Sadiq dafa doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gëm yàlla te mandargaal na ko keroog ba ñuy wax naan ndax Muhammad yàlla yéegi na ko yéegewu ko mandargaalaat na ko keroog ba ñu ne Sidna Muhammad wàcc na liggéey Sidna Omar ne ku wax ma dëgg baatam teg Sidna Abubakar teg la ne gëm bu dëggu ga amu ci am ndend ci mboolem tànneefam yooyu waaye mu mel ne Sidna Omar moo ko doon ci dëgg ndax Sidna Omar dëggoon googu taxoon na léeg-léeg mbir ñëw Yonent bi wax dara mu ne ko bu la ko alquran waxul yàlla waxu ko am na ñuy gis-gis te léeg-léeg mu juuyoog moom alquran ñëw ànd ak Sidna Omar kon nattable wuñ ne Sidna Omar moo doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dëgg mel na ni itam tabuk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul am ndend waaye Sidna Ousmane la ko ca doon ndax mandarga wu na ca keroog ba réew ma xiifee xiif bu metti bu tar ba amuñu lu ñu lekk mu indi ay conteneur am moom képp am ko prix bu la ñu fay ko fa mu ne xeeb naa ko jël lépp joxaat ko suñu borom ba suñu borom ba Yonent bi wax ne dana ram juróom-ñaar fukki bakkan ëllëg kon kooka wuutu na mel na ne tabuk Sidna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moomee moo ko doon ci wet boobu jàpp naa ne itam wàllu xam-xam ak ñeme ak fit ak nangoo mën a xeex la ci Sidna Aliyu amoon defe naa ne kenn nattabliwu ko te feeñal na ko ci foo xam ne fii fu bare kon ñeenti saxaaba yooyu bu mu ñëwaatee bi ma tàmbalee ci suba ma tuddi ko noonu te waxee woon ko waxee ni wax ne sax mën naa moo gën a dëng lii te li may waxee teguma ko fenn ma ñëwaat nga tëjewaat loola man kat damay sant maa ngi ñaan suñu borom mu nangul suñu gàmm gi ba nga xam ne lu sëñ Tuubaa waxoon ki laylatu mawlidi nabi ak faman yu'assi mawlida yëpp suñu borom defal na ko ci barke sëñ Tuubaa maa ngi leen di jéggulu nag bu baax a baax ci dagg gi ngeen dagg seen yitte jox ñu lii maa ngi ñaan kóllëre gi yàlla téer na ko maa ngi ñaan jumaa ji suñu borom gën koo réel te gën koo taaral maa ngi ñaan daara jee ngeen naal mu dem ba nekk institut boo xam ne bii ay formation dafay génne ay boromi métier di fa génne ay ingénieur di fa génne yoo xam ne yi dañuy mën bâtiment mën a defar oto mën a defar électricien mën a defar mën a bay mën a sàmm mën a lépp di bàyyi ko fii nekk benn centre boo xam ne royukaay lay doon Sénégal nekk royukaay ci Afrique yàlla nañ ko fekke na ci barke bi maa ngi leen sant baax leen gërëm kon am surtout maa ngi lay delluwaat kàddu bi jërëjëf sëñ Bara Sarr ci tam ci liggéey bi yooyu tam maa ngi leen di kon am surtout maa ngi lay delluwaat kàddu bi di baloo ñëpp ak fay kàddu yooyu moo bàyyi ko kon ci sëriñ bi ñu ngi lay sant baax di la gërëm di nuyu soxna si Mbacke ñu si dégg moom soxna Fatou Mbacke ñu ngi koy siyaare bu baax a baax jaarale suñu nuyoo ci moom nag ci mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa bi waaye ñu ngi nuyu nag mboolem Sëriñ Tuubaa yëpp di nuyu mboolem ñi nga xam ne nag ñu ngi gàmmu ci diwaan bi bépp te li ma jaarloo fii waroon maa jaarloo su ma génnee fii ci
béyti xam sëñ bi mu tëddi waa sëñ bi Diop mu tëddi Mouhamadou Diop. waa sëñ Mouhamadou Diop sëñ bi nekk Dakar sax suñu am ni alaaji am ni Diop suñu wëlëree na nga koy siyaare bu baax ndax xam naa bu jógee fii dina xaw a xat sëñ Ilimaan mi nekk Ndoyeen na nga koy nuyu baax di ko siyaare sëñ Bassirou Mbacke moom sax Mamadou Fall bi may dama fekk Touba mi dina itam na nga koy siyaare bu baax ak alaaji Maam Thierno moom Cheikh suñu Cheikh Awa Balla mi nekk Daaru Marnaan ak sëñ Moustapha Mbacke moom Cheikh Sidi Mokhtar mi nekk Mbacke Kajoor waaye nag tubaarkàlla lu jógo jógu fa kon daal damay sant ñëpp di gërëm ñëpp rek di ñaan lii lépp ñu boole ko def ci addiya Sëñ Tuubaa te ma jàpp ne yéene waale naa fépp fu tànk murit nekk rek ma yéene waale naa teg fa sama tànk ci guddi gi waaye lii lañu wax di may lii lañu jot di may lii lañu kàttan di may bu nu mayee lu ko ëpp te Sëñ Fallu waxoon ci jumaa ji rek danañu ko weesu incha allah maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu suñu xanaa nga ñaan rek parce que Sëñ Tuubaa amiin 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 amiin